salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi loolu ñu ngi baax di ziara di sàkk ci yow bu dee gën a jël seen bi dafa mën naa TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne wala ñu rawal bokk ci ñëkk a jot te di ko yaatal bu baax a baax jaa ngeen jëf. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. bokk yi kon ñëw ci xadiisu fukkeel ak juróom ñett wa an abi hurayra aw abi said alxudri radiallahu anhuma sikk sàkk na arraawi aji nettali ja wala yadru du lor nag ak shakku sikk sàkk fi ayni saxaabi ci jëmmi ab saxaaba li annahum ngir naka ñoom kulluhum képp ci ñoom xuduurun way maani lañu. qaala mu wax ne lamma kaana ba nekkee xaswatu tabuk xareb tabuk asaaba jot na annaasa ni ñam ba jaaxatun ab xiif fa qaalu dañu wax yaa rasulallah law adinta donte jox nga ndigal danaa ñël nu fa naxar naa tanu rend suñu giléem yi fa naxar naa tanu locc nawaadi xanaa suñu gëléem yi faakal naa dañu lekk waddaxan naa dañu diwu fa xaal te wax rasulullah yonte bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ifxalu def leen fa jaate di ko Omar radiallahu anhu fa xaala mu wax ne yaa rasulallah in faxalta nim def nga xalla mu néew ak zahru gëléem yi mooy daaba yi gëléem yi ñu war la bëgg a wax walakin waaye udduhum woo leen te nga laaj leen bi fadli azwaadim ci deseetu seen yóbbul suma doo topp nga ñaan allah yàlla lahum ñaan leen alayha ci moom bil baraka ci barke laxalallah ndax lee yàlla ay jaxla mu def fi dara ci loolu al baraka barke fa xaal te wax rasulullah yontu bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxam waaw fa daata mu laajte bi nat xeen ci ak lal fa ba sa taxoo te mu tàllal ko su ma daa topp mu laaj bi fadli azwaadim ci ndeseeti seen yóbbal fa jaala te def rajul waay ya jiw di dikkee bi kaffe durratin ci tenqul mboq waaye jiw dikk al aaxaru keneen bi kaffe tamrin ci tenqul tàndarma waaye jiw day dikk al aaxaru keneen bi kisra ci aw dogu mburu xatta tamaa ba mu dajee xala natu yi ci lalga min daara ci loolu cheyun dara yaay sirum lu aji néew fa daxaate ñaan rasulullah yonte bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam bil baraka ci barke suma xaal topp ma xudu jël leen ngeen def fi awxiyatikum ci seeni bagage seeni mbuus yi nga xam ci lañuy def rek ñam wi fa axasoo tañu tàmbalee def fi awxiyatikum seeni bagage xatta maa taraku ba bàyyiwuñu filxaskari ci xare ba wixa ndab illa mala uuhu ndara ñu feesal ko wa akalu tañu lekk xatta shabion ba ñuy regg wa fadlatu ndesit waxaal te wax rasulullah yonte bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne ashhadu maa ngi seede annaka lay mbir laa ilaha illa benn bur illallah ndar yàlla wa anni te nekk man rasulullah yonte bi yàlla laayal xaa du dajeeg allahu yàlla bi maa ci ñaar xabdun ab jaam xayru shaakin ku du aji sikk sàkk fa yox jaba ba deefi ko yiir xanil janna wul sajjana rawahu muslim hadis bi muslim moo ko nettali waaye nag dañuy sikki sàkk nag ci ba xam abu hurayra moo ko solo wala abu said al xudri moo tax mu ne shakkar raawi ki nettali mooy sikki sàkk ci loolu waaye nee na sikki sàkk kooku moom du lor ci jëmmi hadis bi dara ndax bu fekkee ci ab saxaaba la bàyyi ko rek baax na ndax saxaaba yi ñëpp ñu maandu lañ wala yaduru shakku fi ayni saxaabi yi li annahum kulluhum xudulun bu ñu sikki sàkk ba xam daal kii ko solo wala kii loolu amu ci solo ndax ñoom ñëpp daal ñu maandu lañ. kii nettali daa wax ne xareb Tabuk bañ ci àggee nit ña daa mujj lañu yóbbaale woon di ko dundee mu jeex tàkk ñoom saxaaba yi ñu mujj xiif lool ñu daal di ñëw ci yonent bi wax ko ne ko yonent bi day boolu joxoon ndigal nu rey suñu giléem yi man caa xewloo ba yonent bi nangu ne leen waaw ifaalu def leen xamar daal di ñëw wax ko benn xalaat ne ko yonent bi day loolu bu ñu ko defee damaa ragal ne waruwaay danañ néew lool ba duñ am lu ñu war bu ñuy dem bu ñu rendee giléem yi kon duñ am lu ñu war in faalta xalla zahru ni ko waaye nag li ma xalaat mooy da nga leen di woo kenn ku ne nga laaj ko la mu dese ci ab yóbbalam lu mu néew rek mu indi ko
ko defee nga ñaan yàlla mu def ci barke mën naa am yàlla def ci barke yonent bi daal ne waaw daal di nangu loolu daal di woo laajte ak laltaay ñu indil ko ak laltaay mu lal ko kenn ku ne mu laaj ko la mu dese woon ci ab yóbbalam su ma daa bi fadli azwaadihim yóbbal bi mooy li nga xam ne bañ bàyyi ko seeni kër jëm ci xare ba rek lañ ko yóbbaal di ko dunde leen dese woon nag bariwut moo tax ma da nga gis kenn mu yor rek lu toll ni tenqul mboq maanaam mboq lay natt lu toll ni tenqam rek moo koy dese mu sotti ci lal tey gi yonent bi laloon am kenn koo xam ne lu toll ni ab tàndarma ab tenqam rek la ci am lu fees loxoom indi ko am koo xam ne ay dogiti mburu lu fees loxoom lay jël indi ko fekk loolu moo desoon ci seen yóbbal ñu ne biñ defee noonu la daje ca laytaay ga lu néew a néew la ndax la leen dese woon daa néew lool xatte tama ala nati min dalika shay'un yasir waaye nag yonent bi da caa ñaan nag barke yàlla def ci barke na mu bari lool mu ne leen kenn ku ne na ñëw duy ci lalu gii kenn ku ne na ñëw duy ci la mu yoroon muy ndabam ñu tàmbalee ñëw di duy ci seeni ndab waaye ndab yee daa mujj fees dell ba amatul ndab sax yu ñu ko def ñu lekk ba regg loolu daa bokk ci moo gisaat yonent bi mooy ñaan gi mu ñaan te loolu nekkoon lu néew a néew yàlla bari lal ko ba kenn ku ne ñëw duy lam mën a duy lépp ba seen ndab fees te ba amul sax ndab yuñ duyee loolu daa bokk ci moo gisaat yonent bi nag bi loolu amee mu daal di sant yàlla lool daan ne ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah maa ngi seede ne yàlla rek yàlla man mii ndawul yàlla daan ne nag baat boobu ma wax mooy ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah ku ko wax ci àdduna te fekk moom la fas sikk sakku ci dara gëm ko bu ëllëgee bu dajeeg boroomam kenn du ko tee dugg aljanna moom nag mi ngi ci baabu rajaa loolu rek la fi soxla mooy loolu mujjee wax ne baatub laa ilaha illallah muhammad rasulullah ku leen seere ci àdduna te fekk moom la gëm bu ëllëgee bu ca dajeeg boroomam rek kenn du ko tee dugg aljanna. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk di sàkk ci yow bu dee gën a jël seen bi dafa mën naa TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne wala ñu rawal boobu ci ñëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf